niñ leen ko déggee woon rek ñeenti tomb yi nga xam ne ñeenti jéego yi nga xam ne képp koo xam ne yàlla defal na la tawféex yi nga mën koo jéggi ci saxal ko ni ñu koy waaj a waxe nii incha allah yàlla dina la defal xol bu baax bu ragal yàlla te bëgg ko boo xam di nga bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam di nga bëgg sëriñ Tuuba loolu lépp dañ la wax ni mu amee ci kanam jéego yooyu ni mu la ko waxee léegi du loo xam day jël temps ci yow kenn ku ne mën nga ko ak koo mën a doon ndax man xam naa bu baax ne doomu aadama ñi ci ëpp ci nun murid yi ñu bëgg a jub lañu ñu bëgg a jaar ci fi mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuubaa jaaroon lañ waaye temps jamono ji ak liggéey bi léegi si moo leen tënk moo tax kon yoon a ngi nii wu gàtt wax lépp ci mbindum sëñ bi itam la jóge bala maa dugg ci tomb bu njëkk bi dama lay njëkk a wax ne la kon tomb bu njëkk bi mooy xalaat kooku mooy tomb bu njëkk bi xalaat nag nuru na lu woyof nii ci baat bi nii ni ma la ko waxee nii waaye da ngay diglu bañ àggal ci nga xam lan mooy xalaat ak nan la ñuy xalaate ak ci lan lañ war a xalaat waaye bala ma agsi ci xalaat dama lay wax ne la Sëriñ Tuubaa ci boppam dafa am lu mu wax dafa wax ne yow mi nga xam ne bëgg ngaa jub am na loo xam ne mënta ñàkk mooy ñi ngay àndal say xarit nga seetaat leen boo defee ku am maanaam bu fekkee toujours yaa ngi ànd ak nit ñoo xam ne baaxuñu yow loo mën a def du tax nga baax kon foofu mooy li jëkk bala ngaa dugg ci régime bi ma lay waaj jox faw nag nga xoolaat say xariti bopp bu leen bàyyi goo xam ne dañ lay wax ne yow léegi danga ma bàyyi wala waaye fexeel ba wut nit ñu baax nga ànd ak ñoom